maa ngi ñaawlu nag jëf ji nga xam ne moom la ñu def kooku nga xam ne moom moo di Abdou Aziz moom ndax dafa am jëmm joo xam ne dafa ñëw. jërë ngeen jëf mbokk internet Cinevox Plus ñu leen di jaajëfal bu baax a baax topp ngeen ñu topp waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun tey nag boo gisee ñu seet si jëmm ji ci Touba fekk si wat ko fii ci Touba ci màggal gi fas yéene waxtaan ak moom ndax révélation ya nga xamante ni moom la defoon bokk na ci célébrité boobu nga xamante ne dañ ko fay fekk keroog ci néegam ray ko waaye rawatina tamit révélation boo nga xamante ne defoon na ko ci Eva Rose mooy ko nga xamante ne wax dëgg fa yàlla waxoon na ci fan yi néew dina am ko gaañu beneen ba ca topp mooy Sidy Diop jàpp gi ñu ko jàpp waxoon na dina am célébrité boo xamante ne tamit ci fan yi néew dinañ ko daal di jàpp loolu nag ñu fas yéene ko waxtaan fekk si wat ko fii ci Touba fekk si wat ko fii ci Magal ñu gën ko xaram ci Serigne Cheikh Abdou Serigne Cheikh Abdou maa ngi lay nuyu di siyaare. aouzu billahi min asheytaani rajimi bismillahi arrahmani rahimi qaala subhanaka laa xilma lana illa ma xallamtana innaka anta al alim al hakim moomoo maa ngi lay delloo ziyaare bu baax di nuyu waa Sénégal di nuyu waa bitim réew di nuyu mbokku askanu Touba gi nga xamante ni fi la yeewoo di ñaanal ñëpp jàmm jërëjëf sëriñ bi tey ñu fekk si wàll ci màggal gi donte sax da ngaa xat waaye nag mënul ñàkk ndax dafa nga ci ay révélation yoo xamante ni wax dëgg fa yàlla ñëpp gis nañ ko ci internet bi ba ci njëkk bëgg na ci kooku nga xamante ne moom mooy Eva Rose yàlla na suñu borom xaral ko àjjana firdawsi ba ca topp Sidy Diop ma nga xamante ni wax dëgg fa yàlla jamono ji nëbb nañ ko jant ba beneen ba ca topp mooy Aziz Dabala bi nga xamante ni jàpp nañ ko sëriñ bi nga doon ñaankat temps bi xat ñu nekk ci màggal gi waaye nan nga doon gisee jëf yooyu noonu ak nan nga doon xamee ni ci fan yi néew am na ci yuy xew dañ koy jiite ci ki nga xamante ni moom mooy Aziz Dabala te ñu fekk ko néegam daal koy rey kaamilub alxuraan laa tee di wax man du ma ab caaxaankat du ma ab taxawaalukat du ma ab waxkat boo xamante ni la may wax teguma ko ci lu wér te la may wax gisuma ko ba noppi di ko wax dëgg la maa ngi ñaawlu nag jëf ji nga xam ne moom la ñu def kooku nga xam ne moom moo di Abdou Aziz moom ndax dafa am jëmm joo xam ne dafa ñëw di ma def loolu listixaar si réew mi ak fi jamono ji toll ak jamono ji nga xam ne moom màggalu Tuubaa gi dafa jub si ak programme yi ni mu bëree ci dëkk bi bi ma defee révélation yi ba xool ba seet li nga xam ne moo nar a xew ci réew mi ci weer wiñ nekk nii damaa gis ne Sidy Diop dañ ko doon làq jant bi ci mbir yoo xamante ni mbiri daamaar lay doon mbiru daamaar lay doon leneen la ca toftalu waaw ma gisaat ki nga xam ne moom la ñu fekk ca biirum néegam di ko rendi di tuur deret ma gis ko comme noonu ci biir seet gi mu nekk seet goo xamante ni ñaare kilifa yi ñooy dawal seen oto jóge Ndakaaru ñëw ba fii ma dal leen ko seet gi nag seet gu yaatu lay doon du loolu sax moo ci génn te tey ci biir émission bi danaa la waxaat yeneen yu gën a garaaw yoo xam ne dafa feeñaat ci suñu kanam loolu nag waaw da di loo xamante ni seetu rawxaaniya la seetu rawxaaniya muy seet goo xamante ni seet gu wér la te da di seet goo xamante ni doomu aadama bi fu mu mën di nekk ci àdduna mën nga xam li nekk ci moom te du la ko wax mën nga xam li nëbb ci moom te du la ko wax mën nga xam li feeñ ci moom te du la ko wax moo tax seet googu lépp luñ la ci wax li ko tàmbalee ci président bi waaw ba ki gën a suufe ci Sénégal ba ki mujjee juddu ci Sénégal luñ la ci wax xamal ne du lu mbindeef mën a dindi te seet gi rek moo koy wane te seet gi rek moo koy wane moo tax keroog ba ma waxee daan ne dana am jaakatu diw boo xam ne dana faatu ci lu yàggul dara muy Eva Rose moomu keroog ba ma gisee mbir mi ci seet gi waaw daa ne la du ma tudd turam waaye danañ ci waxtaanaat defe naa loolu waxoon naa la ko ba mu leer woon naa la du ma tudd turu kenn ci révélation yi ma gis ndax dafa doy waar xam nga ne ku toll ni Sidy Diop kenn foogewul woon ne danañ ko tëj ci kaso bi dëgg la keroog nag ba ma ko gisee ci biir seet gi wax ko dama xam ne su ma ko waxoon sax xam nga ni léegi Sénégal dañoo mën a weddiwaate dëgg la moo tax keroog ba ma koy wax si émission bi dama ne la danañ defaat émission te danaa ko waxaat comme nii ma ko waxee woon moo tax man lépp lu may wax rek balaa ma koy wax dama koy seet ba mu leer nañ ñi ma dëgg la ko wax keroog tamit ba ma lay wax daane la kooku nga xamante ni danañ ko jam waaw ab artiste boo xam ne dama gis ñu koy jam di ko fekk ci biir néegam di ko rey defe naa ne xamoon naa ne dinaa ñëwaat toogaat fii leeralaat ko kon lépp lu may wax rek lii laa koy seereel loolu lañ ci gisoon moo tax ñu indi woon si révélation yi rek macha allah waaye sëriñ nga doon jàmbaar doon ndaw di yëngu ci wàllum xam-xam tey bokk nga ci ay vidéo yoo xamante ne mi ngi ci internet bi daanaka loolu kenn mënu koo nëbb
ndax ku dem ci internet bi dem ci chaîne bii di Cinevox di nga gis révélation yi ndax ba nga ko waxee woon yàgg na waaye daanaka da nga ko wax ci ay fan yu néew loolu daal di am waaye sëriñ bi kii di Sidy Diop en tant que koo xamante ni jamono ji nëbb nañ ko denc bi noo ko gisee. waaw Sidy nag dañ koy bàyyiwaat. waaw moom dana ci dund ay xat-xat dana ci dund ay coono. waaw. waaye dafa am loo xam ne xëy na moo ci laxasu rek ci mbir mi. waaw waaye ragal naa ne ay fan yu néew daal. suñu borom mën na koo dimbali ñu bàyyiwaat ko ci coono yooyu mu nekk ak xat-xat yooyu mu nekk ñun nag yéene wuñ ko. ndax kaso ak dee ñoo yem. dëgg la ku sa nekk mën a lootoo dara sa bopp. ñu di ko ñaanal nag yàlla génne ko foofu. te billaahi wallaahi wa rabbul kaxbati. képp kuñ mën di tëj kaso ci Sénégal. waaw su ma ay mbokkam seet see ma génne ko. ak lu mu mën def. ak lu mu mën di def ci àdduna. su ma ay mbokkam seet see bu soobee yàlla suñu borom. ma duggal ko xalwatu. waaw seet ay mbiram. waaw wax leen sarax yi war a génn ci doomu aadama boobu. billaahi bu ñu ko génnee. lañ ca bëgg sa moom muy mu génn dem doxi ji ay soxlaam. waaw da koy def. ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. waaw loolu moom dañ cee yor ak ay rawxaan yu doy waar yoo xamante ni. duñ si jëflanteeg nit mukk di ci am gàcc ndam rek lañ ciy am. waaw te loolu ñu ngi ciy sant bu baax. masala sëriñ bi Aziz Dabala ñu fekk ko def ko jëfin wu ñaaw nga bokk ci réew mi dëkk ci réew mi en tant que kilifa looy wax ci loolu. loolu duñ ko rafetlu te Sénégal dafa am loo xam ne daf fee nekk li fi nekk nag mooy jël xaalis bu bari yëkkati ko jox ko nit ne ko fexeel nga liggéeyal ma nit ba mu dof wala fexeel nga reyal ma nit ba mu dee. yëpp am na. yooyu yëpp am na. damaa gis beneen artiste boo xamante ni dana sonn fan yi di ñëw. sëñ bi bul defati révélation nga ni. waaw artiste boo xamante ni. waaw. dana sonn de. dana sonn di ñëw waaw. ñoom dafa mel ni. waaw. seen gàllaaj. day fayonte. day fayonte. waaw ñoom soo bis ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbir moom. waaw. ñoom da ngay gis ne maanaam kii gàllaajam day jékki-jékki am doole lool. nga jékki-jékki gis gàllaajam delluwaat ba sero. nga jékki-jékki gisaat kee. amaat gàllaaj ak force ñëwaat. mais loolu yëpp tegtal la ak ay sarax. gàllaaj mën nga koo yor. mu toj te doo ci xam dara. dëgg la sëriñ ba la ko jox du ci xam dara. dëgg la waaye man. maa mën a garantel nit ne. waaw bépp samp bu ma samp nit. wala bépp gàllaaj bu ma jox nit. waaw su tojee maa lay wol sama bopp téléphone. gàllaaj kon yow doo joxe gàllaaj buy toj. du ma joxe gàllaaj guy toj mukk te su ma la joxee gàllaaj guy toj. waaw fu ma toll danaa saytu say mbir du xam gàllaaj gu toj na wala toj. ndax man du ma samp nit di ko bàyyi muy dox ci heure yi. sëñ Abdou macha allah nga doon njàmbaar dolli wàllu koo xamante ni wax dëgg fa yàlla ndongob Serigne Saliou nga Serigne Saliou mooy ki lay defaral boppam mais ci wàllu seet. sëñ bi. Momo. waaw. Momo damay wax ne réew mi ñu nekk nii. buñ doon ay tànn ay sëriñ di leen yóbbu bitim réew ñi dàq seet ci Sénégal. waaw. balaa ñuy tànn kenn danañ laajte sëriñ Cheikh Abdou mu Serigne Saliou borom xalima gi ba noppi. dëgg la. ndax Momo man dama dul coomo ci seet. te Momo bépp sëriñ boo xam ne da ngaa bëgg seet gu wér. waaw. boo ma contacté ma jàngal la seet. waaye nekkul loo may contacté di toog fa ngay toog ma lay envoyé audio déedéet da ngay ñëw ba egsi si man. waaw. nga yëkkati weexal gu dun. waaw. nga jox ma ko. ma ñaanal la. jàngal la seet gu wér goo xamante ni koo seetal mu ñëwaat. billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa. sama téléphone bi li ciy xëy di sonné ci ay appel. dafay romb ñaari téeméeri appel di wéy yoo xam ne du ma ko wuyu. yoo xam ne doo ko wuyu téléphone bi léegi ma wan ko en direct ñëpp gis su la neexee. waaw. dëgg la mbirum seet moom damay wax ne. ku yàlla dogal ñu jëflante ci. da nga gis sa bopp. te da nga xam tamit ne yow ci sa yëmmi bopp. liñ la wax ni moo li nekk ci yow. dëgg la xalaa kulliyaalin doomu aadama bi. bu ñu xoolee sa nature xool say mbir. gis nga lii yëpp ay appel la yoo xamante ni. boo xoolee yi yëpp mënu suma ko wuy ay appel yoo xamante ni da ngay gis nga. yëpp ay appel la te ñi ñëpp seet gu wér ak seet gu leer dong moo tax. ñu yëkkati seen alal di ma ko jox. waaw beneen téléphone bee sax moo ëpp ay appel boo xoolee beneen téléphone bee comme ni bii feeseek ay appel la boobu di feeseek appel. man du ma waxantu ci xam-xam du ma waxantu ci lasraar. sama maam ñu koy wax Sëriñ Mbàkke Buso ku ko xam-xam ko ci xam-xam. kon man forantuuma lasraar tëbuma tëb rek di ñaan. te li koy firndeel. mooy appel yi ngay gis ci sama téléphone yi nga dul gis ci appelu benn sëriñ.
ndax xam nga ne kuy xëy suba ba ngoon di daj ci ay appel lu toll ci ay 200 appel ci suul bi danaa ko jot mbaalu ko ëpp te billaahi lazi laa ilaha illa huwa du benn téléphone bii kese te li ko waral xam-xam bu wér la ak jëflanteeg doomu aadama bi wan ko lu wér loo xamante ni bu demee dana sawaru ñëwaat ndax damay wax ne ñaan yàlla waaw len li dama koo dondu len li dama koo jàng lenn li dafa doon loo xamante ni suñ borom bi subhaanahu wa taala moo ko namm ci man te askan bi ma bokk ku ko wax xam-xam ku ko wax lasraar gis nga lii mbirum nopp ak wàllum li nga xamante ni moom mooy seet du ma ko defal nit mukk mu demaat ci keneen di ko def loo ci wàllum nopp billaahi mais sëriñu nopp mu doon li nga xamante ne maaraay moom la ñu gën a yombal da ngay dégg ko naan nopp 24 heures ñi naan nopp 72 heures te yow koo noobal dégg naa bu ñëwul ci yow nopp googu du daal toj te li nga gën a ay mooy nopp nasaraan sëñ bi ci wàllum nopp Mohamed nopp dama lay wax ne li ci gën a doy waar dama cee yor boo xam ne 24 heures dafay jàpp Mohamed dama lay wax ne nopp dama cee yor boo xam ne diirub 3 fan dafay téye danaa nopp ci fas waaw danaa nopp tamit ci li nga xamante ni moom mooy sëf fu diis dinaa nopp ci li nga xamante ni moom mooy suul fu tooy waaw dinaa nopp ci li nga xamante ni moom mooy takk téere bi ci kaw garab muy saddamtalu di yëngatu ci lépp ci nopp la loolu nag defe naa ku xam Guinée Bissau waaw xam leen ci nopp googu dëgg la ku xam Guinée Bissau dëgg boo jegee Ilba di nga xam ne foofu am nañu fa yor secret boobu secret boobu nag falaa ko jëlee falaa ko jëlee moo tax Sénégal fii doo mës a dégg sëriñ bu yëkkati loxoom ne man maay kii nopp ci Pisson mbaa man maay kii nopp di ko def noobu 24 heures dëgg la nopp moom bu yàlla dogalee nga wooma li may jooy mooy lenn muy lan ñu ñàkk déggoo ngeen ñàkk déggoo waaye billaahi buñ déggoowee kaamilub alxuraan laa téye dootuma waxantu yàlla xam na ne la nga bëgg ca nit ka nga xam ne moom laa la booleel dana am te dana la topp ni xaj di toppee boromam te dana la bëgg ni baay ak yaay di bëggantee yaay ak doom ni ñi bëggantee waaw yor naa nopp goo xamante ni ku ma ko def waaw heure bi ma la ko defoon balaa moo dellu siwaat kama la booleel bu fekkee da ngeen a bokk koñ waaw dana ñëw seen kër ci suur bi 3 yoon kama la booleel bu fekkee da ngeen a bokk benn kër waaw du jug sa néeg wallaahi wa rabbul kaabati góor ak góor sax mën naa leen a boole noob leen déedéet sëñ bi loolu mënuma koo dégg góor ak góor sax su ma leen boolee ñaar ñooñu kenn dootu leen tàqale ci àdduna maanaam nañ dem ba ku nekk yor jabaram te ñoom ñaar bëgg sax di tàqalikoo lu bëri maanaam koo xamante ne sax dafay liggéey ci entreprise am bëgg nopp ki nga xamante ne mooy directeur am ki nga xam ne dafay liggéey ci entreprise waaw yor ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay employé am bëgg ñëpp topp ko dar ko mu am li nga xamante ni moom mooy bayra ci seen kanam waaw ñu wekk ko waaw kooku billaahi lazi laa ilaha illa huwa moomoo bu ma seetsee ba ma noobal ko bu soobee yàlla suñu borom fu mu tëdd ak entreprise am ak ñami liggéeyam na xelam dal te xam ne coow du fa mës a am waaye ku bëgg a noob directeur am maam directeur am jox ko bopp ku bëgg a noob directeur am ak ku mën di doon waaw bu dee tubaab mbaa mu nekk sénégalais mbaa mu nekk nit ku ñuul mbaa mu nekk nit ku xonq ndax 3 yi rek moo am waaw nit ku xonq ak nit ku weex ak nit ku ñuul dëgg la te 3 yi dama cee xam 3 façon yëpp damaa yor xam-xam bu weex xam-xam bu xonq xam-xam bu ñuul yor xam-xam boo xamante ni du ma ko def nit mukk muy échec xam-xamu nopp bi nga xam ne dama koy takk ci kaw garab waaw boobu moom ku ma ko defal waaw di nga am li nga bëgg bu soobee yàlla di nga am li nga bëgg ayca mi ngi noonu jërëjëf Serigne Cheikh Abdou mu doon jàmbaar doom ndongo joo xamante ni wax dëgg fi yàlla Serigne Saliou moo ko yaral boppam mu bàyyee ko doon meññeefu Serigne Saliou tey nag ñu fekk fii ci màggalu Touba gi doon waxtaane actualité waaye mënuñoo ñàkk waxtaane actualité te wax ñu ci li nga xamante ne moom mooy xam-xamu lasaraar ndax da ci jàmbaar loolu wax dëgg fa yàlla mu doon koo xamante ku ñu ràññale ci réseau waaye sëñ bi dañu koy daal di daanale ak màggal gi nga xamante ne moom mooy màggalu borom Touba gi mu doon màggal goo xamante ne ñëpp wuy ci nañu nit ñu ñuul ñi wuy si nañu nit ñu weex ñi wuy si nañu nit ñu xonq ñi wuy si nañu sëñ bi ci wàllu mag ak sëy ba ñu doon wax sa digganteeg Serigne Touba lan la waaw sama digganteeg Serigne Touba moom dafa nekk loo xamante ni dafa sori sama digganteeg Serigne Touba moom dafa nekk loo xam ne dafa kawe dëgg la ndax man Serigne Touba dama koo bëgg Serigne Touba dama koo sopp man su ma meroon ba waa àdduna bi yëpp xam ne mer naa soo ma ñaanee ngir jëm Serigne Touba rek ma bàyyi kon kooku bëgg na Serigne Touba te jeex na ci Serigne Touba te màggalug Touba nit yëkkati ñaqam def ko ci ren déwén mu wër di ñaanal lu mu ci def mbaa mu wëraat di abbu lu mu ca def
bu amee de man gisaguma ko. dëgg la. léegi nag naafeq yi ak saay-saay si dañoo bëri. ndax dem nañ ba léegi dañuy sosal sëñ bi. dem nañ ba léegi dañuy dugal mbiri sëñ bi ci loo xam ne sëñ bi nekk ci woon. dëgg la. dem nañ ba léegi dañuy waxal sëñ bi loo xam ne waxu ko woon. dëgg la. waaye Serigne Touba radiyallahu taala anhu ku ko bëgg. dama ne texe nga. texe nga. Serigne Touba. ku ko bëgg tamit dëgg ci yow. kooku texe nga. kooku ma waxoon antal karimu. antal xatimu daral udimu fii ka sanaay. kooku kenn du moom. dafa bëri yërmaane ci jaam ñi. bëri yërmaane ci kaw suuf si. bëri yërmaane ci kaw xaalam bi yëpp ci kaw asamaan si ak diggante asamaan ak suuf. mën naa ne boo fi doon wër li fi gën a ëpp yërmaane. Serigne Touba ngay indi teg. dëgg la. te li koy firndeel mooy lenn. muy lan. Serigne Saliou. ndeysaan. te ku wax Serigne Saliou Mbacké sa xel dana dem ci bay ak sàmm ak yërëm gi nga xam ne moom la yërëmoon xale yi. ak mag ñi ak ndaw ñi ñëpp. dëgg la. kon nag. dañuy ñaan màggal gi suñ borom dimbale ñu màggal ko ci jàmm ak salaam. ndax màggal gi borom bis bi. dana matale léppam. dëgg la. ci bis bi. dëgg la. képp ku manqué le rek yow yaa manqué le waaye suñ Tuubaa dara manqué wul. dëgg la. ñu ngi ñaan yàlla ñëpp màggal ci jàmm. delluwaat ci jàmm. te yàlla dimbali ba bu kenn manqué. waaw yàlla na suñ borom dimbali ñu ba nit ñëpp dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm. macha allah yombut waaye yàlla mën na ko te yàlla na ko suñ borom def. jërëjëf. macha allah jërëjëf kooku la ñuy wax Serigne Cheikh Abdou mu doon jàmbaar loolu ci wàllum xam-xam waaye tam mu doon jàmbaar loolu ci wàllum lasaraar tey nag ma ne ñu woon mënuñoo ñëw fii nga xamante ne moom mooy Touba ci màggal gi waaye ñëw ba dem te wax dëgg fa yàlla siyaare si wuñ ko waxtaanoo ak moom actualité ndax bokk na ci actualité yoo xamante ni ba mu ko dalee wax ba léegi mosuñu ko vaar mosuñu ko waxoon yaa fi wax lii waaye mosul tuxu te mosul changé muy jàmbaar loolu ci wàllum xam-xam gars yi dinañ jox nag di daje ba leen incha allah di leen ñaanal màggalu jàmm jërë ngeen jëf merci beaucoup jaajëf